tas ay sëy te ku ci nekk am ci responsabilité yow borom kër gi parfois sa responsabilité da ciy nekk yow mi nga xamante ni yaay jigéen gi koy def sa responsabilité da ciy nekk mais aussi yow yaay mi nga xamante ni yaay goro sa responsabilité da ciy nekk mbokk loolu mooy lan mooy tas kër yi ci jamono ji rawatina ci weeru koor wii ñu nekk nga xam ne ci weeru koor rek nga koy dégg mooy li nga xam ne moom la ñu tuddee sukkaru koor mbokk yi mbokk lan mooy sukkaru koor lan mooy sukkaru koor mbokk yi li ma ci gën a métti mooy diine jën ko askane la ndax ci weeru koor rek nga di ko dégg te tey mooy nekk di tas ay sëy yoo xamante ne du dëgg du yoon sukkaru koor bu demee ba nit di ko tayle ci or sukkaru koor bu demee ba nit di ko tayle ci kayitu kër sukkaru koor bu demee ba nga xam ni pour nit ki mën koo génnee sax day miiras boppam mbokk yi war ngaa xam ne loolu yàlla nekkatu fa yàlla taxul léegi ñooñu nag ñan ñoo ci amee responsabilité ndaxte lim mën a tas ci ay sëy dafa bari te loolu au contraire boo moytul sa koor yool ba nga ca waroon am mën nga koo bañ a am donte kenn suñu laa wax ne sa koor du nangu mën na faa jaar màbb say jëf yu bari ndax ñaawteef bi nga xamante ne moom lay mujj jur concurrence naqaralante bi nga xamante ne mi ngi ci am defante bi nga xamante ni mën naa ñàkk di am ci sukkaru koor mbokk yi tey yow soxna si yow yaay responsabilité bi jëkk ndax yow yaay dem miiras sa bopp ngir lan ngir ñu gërëm la gërëm boo xamante ne ci ay ngistal nga ko teg gërëm boo xamante ni defoo ko te yàlla tax ngir lan ngir ñu xeeb sa wujju peccor ga bi nga xamante ni mi ngi xëy na loo xam jotul ginnaawam xëy na borom këram mënul lu bari ngir nga weer kooku wili pànne kooku moo tax nga ni da ngay defanteeg moom ci sukkaru koor di def loo xamante ni yow xam nga ni mënoo ko mbokk yi nanu delloo si waat xel yi te ragal yàlla kon yow soxna si ku la ci ëpp responsabilité amul yow miy def loolu xamal ne yaa ngi def lu bañ lu yàlla bañ xamal ne yaa ngi def lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ xamal ne yaa ngi def loo xamante ne méngoowul ak weeru koor mais yow mi nga xamante ni yaay sunu yaay ji nekk ci kër gi yow mi nga xamante ni goro bi ngay gërëm mooy ban goro bi nga xam ne moo la andi sukkaru koor ban goro mooy goro bi ngay tagg goro bi nga xamante ni joxulu la sukkaru koor en tant que taxawaayu yaay en tant que taxawaayu responsabilité est-ce que lii moo la war est-ce que yow nii nga war a doxalee sa biir kër moo tax bari na ñenn ci sunu yaay yi ñooy tas seen i kër bari na ñenn ci sunu yaay yi ñooy andi mboolem complication ba nga xamante ne mi ngi am ci seen sëyu doom ak seen sëyu goro lan mooy sukkaru koor lan mooy sukkaru koor lan sukkaru koor li ko fi gën a nekk farata bari na nga toppatoo sa borom kër ni mu ware léeg-léeg nga di ko conseil léeg-léeg bu nekkee ci yenn fitna yi sax nga dalal ko delloosil ko def te yàlla rek tax sa goro nga def ko comme sa yaay te yàlla rek tax loolu moo gën a nekk farata te léegi nit ñi loolu lan xewal mooy xeesal def seen i prix ima yu mbindaan sax dañ leen koy wutal benn tarbi yu ñu bari ci soxna yi defatuñ ko ci seen i kër ba pare bu weeru koor jotee ñu ñuy bëgg a rey ci sukkaru koor boo comprendre sax day mel ni sukkaru koor moo tax yàlla wàccee koor alors que fii ci Sénégal la yem te ay caaxaan képp la mbokk yi loolu du dëgg du yoon du ay caaxaan te yow mi nga xamante ni yow nee nga yaay goro di gërëm ki lay andil sukkaru koor di xarab ki nga xam ne andiwu ko na nga xam ne responsabilité bu rëy mi ngi lay xaar ëllëg yawmal qiyaam ndax kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi waaye xamal ni sa kër bu tasee yaa ko tas xamal ni say doom bu tasee yow yaay ki ko tas xamal ni ëllëg yawmal qiyaam kenn ëpp la ci responsabilité dama jàpp ne da nga waroon a nekk yaay uf ñëpp doo xàmmee ki am ak ki amul doo xàmmee ki man ak ki mënul dama jàpp ni yow yaa waroon a liggéey loo xamante ni ëllëg ñoom danañ juboo ba say set yow doo am problème ndax déggoo nan wala baax nan wala baaxul kon mbokk loolu la Misbahou di ñëw àndoon ceeg yéen ci seen bii di Ahlul Misbah waaye ci seen bi nga xam ne mooy BF Info sukkaru koor du farata du sunna bu fekkee ni def nga ko te yàlla rek tax def ko ci li nga man loolu lu baax la lu yiw la waaye bu fekkee da nga koo def ngir fitna au contraire bàkkaar nga ci am mais doo ci amee tuyaaba ñi ngi jéggalu lu dëng ci kàddu gi di jéggalu bu baax a baax rëq-rëq yi waaye tamit di rafetlu bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu